Daaru Mbàkke Couture sëriñ Seexuna Jaañ nekk ruutu Ngiraaneen bi bon ko soxlaa gaaw leen ngeen woo ko ci numéro yi ngeen gis ci affiche bi ngir def seeni commande balaa Korité bee ñëw waaye nag ñoo ngi ànd ak waa Xelcom métallique waa ko sëriñ Saliou sëriñ Basiru ñu ngi nekk ca bopp ba gaaw leen ngeen jokkoo moom ci numéro bii ngeen di gis ci affiche bi ngir mu liggéeyal leen lépp loo leen gis loo leen bëgg ci kër rek moo xam porte la fenêtre wala lampe escalier wala ngeen soxla porte armignon wala lal sax ba ci armignon ñoo leen di may seen émission bii ngeen di am tous les jours ci koor gi naafila bis bi ak seen mbokk sëriñ Seexuna Jaañ. billahi min asheytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa durriyataha min asheytaani rajim rabbi a'uudu bika min hamadaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi dawina wali saddi lisaani nawir janaani soffi amaani wazid balaa'i mbokk julli mbokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam ñoo leen di siyaare bu baax a baax di leen ndokkeelaat bu baax ci weeru màgg wu tedd wi ñu ne muy shahru ramadan al mubarak di weeru alquranul karim ndax ci la alquran wàccoon waaye guddi gën ci guddi yi ci la nekk muy laylatul qadr kon weer la woo xam ne li ci ne ci ay njariñ suñu borom rek moo ko xam ba tax na nee na moom moo koy fayal boppam ndax woor moom ku mënta muñ mënoo ko ndax faaw nga mën a muñ waaye faaw nga gëm yàlla bu dayewut ci yow rek ngir nga def ko dana jafe lool ñu jiital ci nuyu beeg siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñu borom guddal aw fanam waaye wéral ay cëram bali mu naan lépp yéen koo liggéeyal maamam lépp suñu borom defar ko ci kaw njortam te ñu ànd ko moom jawar ki Sëriñ Tuubaa di ko ñaanal mboolem mbokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal réew mi mboolem kilifa diine yi ne ci biir réew mi ñoo leen di ñaanal bu baax a baax di ñaan suñu borom defal leen fanu gudd lool ñoom it ak wér ba li ñu bëgg a liggéey lépp ñu liggéey ko ndax seenu yàgg fi kat suñu njariñ dong la waaye suñuy jàmm la ndax réew mi moom réewum Sëriñ Tuubaa la waaye réewum Seydi Hadji Malick la waaye réewum mboolem kilifa diine yëpp la di ñaan suñu borom defal leen tawfiq defal leen taysiir waaye di saar bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo abonné ci site internet bii di Kawsara Fall TV ñu leen saar bu baax di ñaan suñu borom defal leen tawfiq tey ñaan ñëpp ñu ñëw abonné ndax site bu am importance waaye bu am solo la di leen saar bu baax a baax te ñaan suñu borom nangul ñu suñuy koor nangul suñuy jaam yàlla te fudal ñu ko ci barke Sëriñ Tuubaa di ñaan suñu borom mu defal ñu fan gudd lool ak wér ba ñu teew ko ay at yu bare at mu ñëw rek ñu defee ko na ko suñu borom santaane te mu nangul ñu ko ci barke Sëriñ Tuubaa kon ni ma leen ko waxee woon rek ñu ñëw ak yéen ci seen naafi rek Daaru Mbàkke Couture guddi juróom Xelcom métallique ñaaka seen Saliou incha allah taala ñu koy jëlee ca téere suñu boobu ñuy wax Xuratul Ayn di téere bu am solo boo xam ne mboolem koy ab julit war nga koo fàggu denc ko ndax li ci nekk ci ay njariñ bari na lool lu jëm ci wàllum yaram ak lépp suñu borom sëriñ bi def na ko ci téere bi te it ci suñu làkk la ko taalifi muy làkk wolof kon téere bu am solo la kon nañ ci góorgóorlu baax a baax kon guddeeg juróom-ñeenteel ga sëriñ bi ne képp ku julli ñeenti rakka bu ci ne nga jàng ci faatixa benn yoon tabbat yadaa abii lahabin wa tabb ñetti yoon qul huwa allahu ahad benn yoon guddeeg juróom-ñeenteel ga nee na ku julli ñeenti rakka bu ci ne faatixa benn yoon ak tabbat yadaa ñetti yoon ak qul huwa allahu ahad benn yoon nee na ku ko def de dees na ko ci bindal tuyaabay muñkat yëpp ak santkat yëpp te dana mel ni wàcc na ab kaamil te dees na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla ak juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da ko yendoo woor fanaane ko julli te dees na digal ñaari malaaka yu ñuy far ay bakkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc ba te yàlla dana nangu ak julleem ak kooram te dana ko dimbali te dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp te bu bis penc ba dees na ko boole ca ña nga xam ne duñuy gis lu leen di rakalloo
baalu leen di jàqaloo te des na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yëpp mu dugg ca bu ko neex te des ko xisaab kon julli la gàtt di ñeenti rakka waaye li ci ne ci ay njariñ suñu borom ba moo xam ni mu toll waaw ndax lii mu ci diggee moom kenn xamul nu mu toll yàlla suñu borom nangul ñu ko te laqal ñu ko fa yàq yi gut barkeb Sëriñ Tuubaa kon julli la gu am solo nañ ci góorgóorlu baax a baax ndax woor baax na waaye nag naafile it am solo la waaw naafile yu lu am solo la ñu bare ci mbokk yi daanaka bu ñu xasee woor ba ngoon rek daanaka dañuy topp naan ga ak lekk ga rek ba duñu mën a taxaw joxe naafile yi waaye lu am solo la nañ ci góorgóorlu baax a baax def suñu kéemtalaay gàttan di ñaan suñu borom nangul ñu suñuy koor waaye nangul suñu jàmm yàlla te fulal ñu ko di ñaan suñu borom ñi nga xam ne fekkul na leen fi daaw te ren dogal suñu borom dogal fekkul leen fi yàlla yërëm leen jéggal leen waaye ñi wéri di yàlla yëkkati leen di ñaan suñu borom mu def ci réew mi jàmm waaye def ko ci àdduna bi yëpp di ñaan suñu borom yàggal suñu kilifa ñi nga xam ne ñoo ne ci réew mi suñu borom yàggal leen fi di leen siyaar baax a baax nag tey siyaar baax mbokk mi nga xam ne moo sos mbir mi di site internet bi di Kawsara Fall TV de Serigne Fallou Kandji di ñaan suñu borom defal ko tawfiq wala mu ci yéene lépp suñu borom defal ko ci kaw njortam ndax ubbi loo xam ne jullit dinañ ci mën a jariñu dara ëpp ko solo kon ñoo ngi koy ñaanal baax a baax fa mu bëgg mu yegg fa moo ko xam yàlla suñu borom yeggale ko fa ci barkeb Serigne Touba kon in uriidu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. Mbacke Couture Xelcom métallique ñoo leen doon may seen émission naafila bis bi ak Serigne Cheikhouna Kandji